Aïti, allez-y. Wa ati muy non dama xewlo lu reuy le 10 janvier muy sama anniversaire sama tanibere ñu ko daan defé fi pikine ñu déplacer ko bipa yob ko dalé fort ñu bu reuy inshallah sama xarit baay ñu ñu koy wacc waaw sidi job nak bës bobu yaakaara du bësu kenn dañuy néw ci tanibere bi fu minuy joté tanibere gi day tass jaxam da nga xewlo grand théâtre le 10 janvier té légui tanibere gi nak muy non dañuy ñëw ci tanibere bi buñu paré rek do ko continuer tal auto def convoi def dem grand théâtre inshallah 10 janvier wa dalé fort nagn ko ma xaar ma ñu inshallah kon baax adja gaay.